mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. kii di président Macky Sall ginnaaw bañ génnee ci élection locale yi ak élection législative yi moom ci wàllu boppam moo yëkkati ay kàddu daal di xamal Sénégalais que ne moo jël xaalisam daal di fay ñenn ci opposition bi daal di fayal ñooñee caution ngir ñooñee daal di créer ay liste parallèle ngir wàññi doole opposition bi ci ñaari élection yooyee ñu génnoon kii di président Macky Sall mu fësaloon leen di mel ci réew mi di Sénégal. Pareil pour les législatives parce que ay liste yu bare génn nañu suñu biir man mi joxe naa ay liste man mi jiite parti bi maa fay benn caution man mi joxe naa ay liste man mi jiite parti bi maa fay benn caution léeg-léeg bu ma xamee ne arbitrage bi dëgër na ma ne yow dama jël bi nga dem naa ko Kolda doo ko feneen ak feneen ak feneen. sëgam kii di président Macky Sall amaloon na deal boobee ak ñenn ci opposition bi ci élection locale yi ak législative yi ñu génn li ni mel moo tax ñu daal di samp laaj di laajte ba xam ndax kii di président Macky Sall ci élection présidentielle yi ñu jëm amulul ab deal daal di koy lëkkaloog ñi nga xam ne dañoo bokk ci APR te jamono ji ñuy wax ni ñu ne dañoo beddee ko ci parti boobee te ñooñee duñ kenn ku dut kii di Aly Ngouille Ndiaye kii di Mame Boye Diao kii di Boun Abdallah Dionne ak ñeneen ñi nga xam ne tamit ñoo ngi woon ci parti boobee daal di fay beddeeku ndax kii di président Macky Sall toogul waxtaan ak ñoom ne pour ñu dem daal di créer ay liste parallèle mel ni ku bokk ci opposition bi waaye bu ñu demee ci deuxième tour ñoom ñëpp ñu daal di boolewaat seen doole ngir daal di soutenir kii di président Macky Sall mi nga xam ne actuellement kii di Amadou Ba la jiital ngir kookee daal di mën a gagner élection présidentielle yi ndax foofee bëri na lool lu ñuy àgg ci deuxième tour ndax loolee du diil bu kii di président Macky Sall daal di initier daal di ci ànd ak kii di Aly Ngouille Ndiaye Boun Abdallah Dionne Mame Boye Diao ak ñu bàyyeekoo ci parti bii di APR. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis